Guys, non 2000 ah mais Ibou. Ibou balaa ñu commencé Balla Gaye Modou Lô Ibou sama Sénégal dafa metti. waaw Sénégal kay lu mu métti lu mu non sama ne Ibou ñun temps ñu nekkee booy. ñaan toog bu ñu toogee di waxtaan 4 heures bay timis bu timis jotee ñun ñëppay dem ne kaayeen reer yi léegi booy dañuy toog 4 heures ba 4 heures du matin kenn du tàggoo reer yi. métti na. ah. kon ñàng na. ñàng na la. ñàng ma mayat la beneen. waaw. gis nga bàyyam temps yi ma nekkee booy. waaw lundi ba dimanche. waaw damay bëreeg damay lekk ceebu ceebu jën. maafe dëxin cere baas yi maanaam plat yi yëpp yi am si Sénégal semaine bi naa bëreeg ñoom léegi laaj ma ko may bëreel ceeb kese mooy titulaire indiscutable Messi barke Rasulaay te mi di nga koy gis de. sinon bu mu di rombé sax dootoo koo gis guddi gi jigéen ñi dañuy mbaraan du ñuy reeri góor ñi may ga la ñuy dugal wala yëngal mooy neex soow yi Sénégal neex na ah waa léegi Balla Gaye Modou Lô nga ne man Balla Gaye laa faral xam Balla Gaye Modou Lô lan la salir rek yaa moo kokkin salir day bëri coow yaa maa kokkin day dox rek du bëri bëri te soo ma ñemee feebar yaa maa kokki bi mooy Balla Gaye waaw Balla Gaye yaa maa kokki mais yow salir nga bëri wax si néeg bi ngeen ne mu taay lamb bi nga daw te yow nag uy ma feebar nañu boole de waaw léegi defal ndànk xool le 13 yàggatul waaw yàggatul ay yaa maa kokki laak ay bërëng day laak non c'est bëri coow yow dama la may revanche mel ni yow ma ko de mel ni maa ñaan revanche defal ndànk yow da nga duggoon ci pax mi bëgg ma may la loxo nga génn allez-vous-en waaye non dugg ci pax man suru xool léegi da nga bëgg génn mu demoon gàddaay léegi saa yi da ko kaay ma may la loxo ba pare may la loxo bi nag booy génn buñ la dajee boo demee doo ñëw mais gëlëm ko suul gëlëm gi ñaata lañ ko suul loo xam ne Amérique yooyu am na sëriñ bu génn di teel xalu ci Sénégal yéen la rek am gëlëm yëg ni ina fi jigéen muur ko te teewul dafa daanu non ah sëñ bi day buzz ah buzz lay yooyu moo xam ne ay góob ma ne Balla Gaye Modou Lô lamba jaral na leen loolu jarul leen loolu waaye góob ma loolu ay suul gëlëm amul handicapé loolu ku ko def yàlla boo bëri ji defal ndànk bu amee nag ci Balla la de ah loolu si Modou maa dem Nigéria fii amuñu gëlëm ku nekk la Rose ku nekk la Rose gaa yooyu nga xamante ne ay jaaree Mali mu jeekaay amoo doole yaay matul ko musique amoo doole amoo musique yow da nga yéen ngeen dooree coup de pôle ngeen yow sax lay accusé de parce que yaa jàkkaarloog man naa man su ma la yóbboo gàddaay dootoo ñëwaat dafa su ma paralysé kay du ma ñëwaat surtout su ma paralysé kay du ma ñëwaat boy bu xaaral sa bu leen defee lamb kese la waay man damaa feebar ñemel na ma bëri na man rek ah 2-0 wala 1 yéen ngeen dem naani doom ci Yékini naani doom ba gonflé foftan ñu peeral leen léegi ngeen naan wala maa ngi jëlee sama gars yi Balla Gaye Modou Lô naa si ñëwaat ki dafa wérul booy bi ne ko ni xool booy bi